Maodo wax na ko te nag waxu Maodo kenn mënu ko dàq kenn mënu ko dàq kenn mënu ko dàq yenn gaaral yi ngay dégg yépp caaxaan la de ma wax la ko mbiram kenn mënu ko dàq mukk kenn mënu ko ah ad-daruraat tubixul maxduraat seetal loolu moom laa doon wax sama mbokk mi ma doon wax naan ma waaye yow sa feetu bii ñu lay feetal nii di wax affaire yu kenn xamul parce que loolu du yàq ma ni ko mukk ci daruraat yi la bokk ndax ñi koy def dañ koy def ak mesure yàquñu dara du ñu naan sàngara du ñu def leneen dañuy bëgg di fàttaliku rek bés bi ma gane àdduna rek mu neex leen ci seen xol ñuy niti xol ma ne ko kooku mi ngi dugg ci ak daruraat tubixul maxduraat moo doo ko wax moo ko wax ndax daruraat tubixul maxduraat nee na nécessité dana tax nga fekk lu ñu tere mu dagan nag mu dagan nga def ko dafa ko darura moo tax te léegi nag ah nit kay bu la yéenee ba ni la dama lay jox cadeau d'anniversaire danga ko koy delloo mukk donc ko delloo danga koy jël biir wallaay ndeysaan loolu kenn mësu ko gis ad daruraat tubixul maxduraat ad daruraat tubixul maxduraat Maodo daf ko daan répété rek waaw nécessité dana tax lañ la tere ñu baal la nga def ko baal la nga def ko loolu pexe amu ci